boo mënee alaxira te mënuloo àdduna ñu weddi ko ba mu set waaw ndax yàlla gën a jafe àdduna kenn mënul ngéeju ci wàllu yàlla te doo mën a defar àdduna mënul nekk waaw mënul nekk walaw anna ahlal ilmi صانوه صانهم ولو عظموه في القلوب لعظمه ولكن أهانوه فهانوا ودنسوا محياه بالأطماع حتى تجهم loolu moo ci nekk waaye xam-xamu jamono bu dëppoowul ak xaqaa'iqi jamono waccal ma waaw waccal ma waaw jógewul ci yàlla jógewul ci kenn ndax jamono yàllaa ko moom nit ñi yàllaa leen moom xaqaa'iq yi yàllaa leen moom nga ni am nga xam-xam ba dëppoowul ak xaqaa'iqi jamono ma ni waccal ma waaw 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 ndax jigéen ja dafa nekk ci ëttam bu xëyee rek bale ko ba mu set ni ko yonent bi digle an nadafatu min al iman bu xëyee rek bale ko sëgg jël bale ko ba mu set suba su nekk ba boo doxee doo mën a for bant ba mu demee ba bu sëggee bale ko bu siggee tëdd laaj na ndigal ndax mu bàyyi ñu ne ko ndax am nga ko la ci remplacer mu ne aw ma ko te aw ma kattanu jël ku ma ko defal ñu ni ko kon wutal bant takk ko ci di taxaw di bale gis nga ni mu gàtt xaqaa'iqi jamono mooy loolu maa daan sëgg di bale muy set léegi bu ma sëggee bale sama ndigg metti ndax ma bàyyi bale ñu ni déedéet nu may def ci bant di taxaw di bale parce que bale kenn du ko bàyyi noonu rek la li muy tuuti yépp àdduna yépp dugg nañ ku néegu ñax defaratul wutal tabax ku fas defaratul duggal oto yéen ñëpp dégg ngeen ko waaw donc nag ndax itam bëgg cosaan bu taxee nit ñëpp dugg oto jëm Ndakaaru nga war mbaam ah du sotti de